It's time to cook something. It's time to make something. Seen émission Femme Fille ak Feneen tey nag soupe laa leen indil soupe légumes tey nag sama favori laa leen indil lii moom j'adore di koy naan koor moom commencement ba fin lii mënul ñàkk ci sama taabalu ndogu donc suñ ko bëggee defar dañuy soxla courgette dañ ko dagg en dés soxla carotte pomme de terre ak courge pour certains mën nañu wax naajo voilà lii nii ay jambon le jambon de dinde fumé ak jambon de bœuf fumé am nañu suñu ay poivron amaat nañu lii nii à répétition parce que ci ñuy mixé lay bokk donc moom yi dañ koy tëmbal carottes yeeg yooyu noonu am suñu ay poivron am suñu ay tomates fraîches soble laaj ak suñu oignon pour yokk suñu goût kaani bi dama ko xaar dindi pépins yi parce que soxlawuñu mu saf goût bi kese lañu soxla donc lii mooy suñu ay ingrédients ñu jàll tout de suite ci cin bi. léegi nag ñëw nañ ci suñu cin tegoon nañu suñu ndox baax na suppu tëmbal lay nekk nag dañuy daal di jël suñu ay légumes comme ni ngeen ko gisee nii yépp daal di ko siy def suñu ay oignons poivrons yi vert jaune rouge def ci suñu ay tomates fraîches gis ngeen ko noonu soble itam dañ koy tëmbal. légumes yi yépp dañ koy tëmbal parce que légumes yi après ak saf-safal yéeg yooyu noonu yépp ñoom dañ leen di mixer donc ñoom gis nga ko nii dañ leen di tëmbal parce que ñooy jox consistance soupe bi. gis nga ko nii def ci suñu ay laaj daal di ko siy tëmbal tamit day jox suñu soupe goût gis ngeen ko nii am nañu suñu xorom ak suñu poobar dañ koy daal di def moom tamit ci départ bi léegi nag daal di jël suñu huile d'olive daal di ko siy laal ñuy def lu yem rekk après ci fin bi dañ siy laalaat tuuti ñu daal di koy bàyyi ñoom ñépp ñu ñor ñu tëj suñu cin hermétiquement lépp ñor ñu ñëwaat. gis ngeen ko léegi nag ñëwaat nañu. suñu légumes yépp ñor nañ gis ngeen ko nii yépp ñor na dañuy seppi yépp def ko ci blender bi gis ngeen ko nii benn du ci des léegi suñu légumes yépp lañuy daal di seppi def ko ci blender bi courgette yeeg tomate beeg suñu carottes yi soble bi lépp lañuy daal di jël def ko ci blender bi dañuy tànk tuuti ñeex def ko ci blender bi comme ça mooy may doole mixeur bi mu mën a mixer suñu légumes yépp comme il faut comme que am nañu bouillon bu bari dañuy tànk ñeex bu xaw a consistant voilà lii dina baax pour mën a blender mixer jàllaat ci suñu cin daal di siy def suñu légumes yi nga xam dañ ko découper woon en dés gis ngeen ko nii loolu courgette bi la carotte baa ngi nii suñu courge ak suñu ay pomme de terre yépp la ñuy daal di def ci cin bi nii daal di koy bàyyi moom tamit mu jël temps ñor ñu mixer suñu légumes daal di dellu si. It's time to cook something. It's time to make something. Fais mon fille avec Feneen. Les temps t'es cuisiné. Les temps t'es se mettre au fourneau. For the best recipes from the world. Come and dishes to serve. gis ngeen ko nii ñëwaat nañu ci suñu soupe suñu ay légumes ñor nañu xomm gis ngeen ko dañuy daal di jël suñu légumes yi ñu mixé woon sotti ko ci gis ngeen ko nii dañ ko ciy sotti
léegi am nañu suñu jambon yi fumé dañ ko ci daal di def gis ngeen ko nii léegi nag ñu daal di bàyyi ndànk-ndànk suñu suppu suñu jambon daal di bàyyi ci suñu ñeex légumes yi ñu ci sotti ànd ak lépp ñor ñu daal di revenir. ay ca mi ngi noonu suñ suppu légumes pare na suppu bi ak a neex ci koor man moom mooy sama suppu favori j'adore di koy ndogoo donc vraiment bii moom suggéré naa leen ko boo leen ko essayer rek di ngeen ko adopté comme tànn naa nag ci présenté leen ko. bu leen fàtte aimer bu leen fàtte abonner bu leen fàtte partager de leen bës ci cloche de notification bi pour yeneen publication yu bees yu génn ngeen gis ko merci d'avoir suivi, bye bye et à la prochaine. It's time to cook something, it's time to make something.